nañuy jéggalante nañu am yërmande jéggalante bu amul du dem yaay bu yërëmul doomam fitna ndax dina fa jóge du fa mus a jóge baay bu yërëmul doomam ndax problème bi dina mus a résoudre du fa jóge ministre bi bu ko kilifaam yërëmul jéggal ko ndax lu baax dina fa am kon société bi pour mu jàkk foog ñu jiital ci yërmande jiital ci jéggalante mbokk yi ñun ñëpp ay borom kër lañ suñu biir kër kenn ku nekk léeg-léeg nga am njaboot bu tëb bu doy waar mu lay merloo bés bu nekk waaye doo génn dénoncé ko fenn bés bu nekk da ngay góorgóorlu pour xool nu muy jubee société kenn du ko tabax ci mer boo meree li ngay yàq mooy ëpp li ngay def boo waxee ba giix ku la xamuloon dara dina la xamal ku la waruloon xeeb dina la xeeb nañu yéwénoo coow baaxul fitna baaxul maa tax mu doon lii déedéet ñun ñëpp li ñu doon yàlla moo ñu ko def nañu wonnu baat bàyyi ci biir këram na wonnu baat na muñ yaay ci biir këram na wonnu baat na muñ papa ci biir kër na wonnu baat na muñ mag ci biir kër na wonnu baat na muñ ingénieur bi ci biir société na wonnu baat na muñ ku dul wonnu baat duñ la wonnal baat yàlla nañu yàlla dimbali mbokk yi fi may jeexalee nag mooy sëriñ si dañ ci am responsabilité bu rëy tey yàqu société bi moo waral ndaw yépp tey di ci ëpp bëgg a dem bitim réew munoo toog bés man bokk ndare ma recevoir lopp ñaar fukki nit gaal bi li may dindi ci ñu bëgg a dem gaal bi kenn xamul lu mu toog dinaa leen wax benn affaire nag mooy mbiru papier xam naa ne gars yi bëgg nañ ko lool naa leen jox ñaari yëf ba ci ñetti yëf li ngeen di ñëw ci man ne seen mbiru papier defal leen ko seen bopp ngeen gis résultat bi bu sëriñ lekkati seen xaalis ci affaire papier nii mbiru visa nii mbiru dafa am yoo xam ne ay yu amul solo la jarul sol sa dàll dem ci nit terre à terre rawatina ñu nekk Amérique waxtu yi jamono yi ñoom ñëpp tiit nañ jàpp ne góor bu mag googu dina jaar ak ñoom bërëb ma leen di baaxee boo nekkee ci réew boo xam ne dalul nga bëgg fa am dal bu la kenn génnee aaya bii rek la kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah boo nekkee ci réew boo xam ne li xew États-Unis à tout moment mën nañ la génne boo xëyee jàng ko ba keroog bi ngay eggee fi nga jëm di nga génn ci jàmm di nga dugg ci jàmm di nga duggaat sa kër ci jàmm kenn du la génne kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah mooy beneen bi ci topp ku ci am interview pour papier moo xam ambassade nga war a dem interview moo xam benn boîte la moo xam examen la oral la wala nangam dama leen koy wax mu leer ngeen bàyyi ci xel boo jàkkaarloog nit bëgg bu mu mun ci yow dara li nga koy wax mu gëm ko mu gis ko exactement comme ni nga ko gisee signé la sa papier nga dem jarul sonn waxal baat yi may wax nii wasmum wabkum wa'mi aduwana waxrisuhum ya zal jalal bi xaw samat ma jaar ci joxe leen dara ma door ci jaar moo waxaat leen ko boo amee interview ci ambassade loolu nag bu ko gaa yi déggee dina gën a seera affaire yi de na yem sama diggante gi yéen interview boo am nga jàng juróomi baat yooyu wala juróom benn baat yooyu di nga ko def ci jàmm te di nga ci réussir buñ la woowoon waaw ci lu baax nag laa leen wax waxuma ñu defee ko beneen sens bi de déedéet dem def tuuxi duna déedéet waxuma loolu
wasmum wabkum waami aduwana waxrishum wallahi yaa zal jalaali bi xaw samaat mooy ki ma jàkkaarloo bu ma dégg bu ma gis bu ma tal yow yàlla doxal sama diggante ak boobu moo tax na ngeen ci bàyyi xel mbirum papier ba tey sibghatallah wa man ahsanu sibghatan sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibghatan mi ngi noonu sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibghatan benn aaya bu ndaw rek la waaye nag boo bëggee bind ko am kayit léegi-léegi réew mi nga nekk ci misaal ñi fi nekk bëgg a dem Amérique da nga koy bind def fa saafara nga fexe nag am enveloppe bu jógee Amérique nga def ko ci saafara bi sàngoo ko mu neex nit mu naqari di nga dem Amérique waaw DHL poste am na problème Ibrahima enveloppe dootul dese ci Amérique dëkk boo bëgg a dem bindal aaya bu ndaw maa ngi jégalu ci waxin aaya bu gàtt boobu juróom-ñaari yoon fukki yoon fukkar lu teg nga wut enveloppe bu dëkk bi nga bëgg a dem nga indi ko nga def ko ci saafara bi jëfandikoo di nga dem dëkk bi nga nekk it nga bind ko wala jàng ko jël enveloppe ba def ko fa pour sa wàllu papier di nga am kon bu subaa jàmm ci altine bu kenn ñëwati Madinatu Jeylaan naan sëriñ bi ñaanal ma mbiru papier bu kenn lekkati seen xaalis li si xaar wàllu këyit am xaalis mbokk yi lii jarul ngay sol sa dàll di nemmeeku wala di ñaan di joxe ay millions déedéet loo joxe nag ci turu yàlla baax na waaye arnaque bi ci dëkk bi dafa bëri waaw fu ngeen ko gisee nag ci réseau yi na ngeen xam ne dañ koo fals lu ñu fals nag du am barke pour mu leer yéen laa ko jox ak ki koy jëfandikoo ngir boppam waaye képp ku ko jël pour bu ko businessee doo ci am dara isnu am na isnul mutlaq am na isnu boo xam ne ki nga jàkkaarloo lay njëriñ muqayyad mu ngi noonu am na isnul mutlaq mooy nga libéraliser ko ñëpp jot ci bii nag libéraliser wu ko libéraliser naa ko pour ngeen jëfandikoo ko waaye képp ko jël di ko businessee doo ci am dara mbokk yi am jaara Oustaz Alioune Sall Oustaz Alioune Badara Ndaw Oustaz Alioune Sall ñu ngi koy ziar di ko ñaanal gudd fan ak wér solution bi ñu indi ci jikko lii la Oustaz Alioune tey doomam bi mu taxawee ci salle bi def na 1700 presque 2000 personnes waaye 1800 waaw tey nag tàng na de waaw tey tàng na trop nañu fexe mu gën a sedd li tax ma koy def université parce que sëriñ bi fii la ko doon def am nañ possibilité yóbbu ko ci yeneen salle waaye université Cheikh Anta Diop temple de savoir ma bëgg sunna googu di wéy suñu diggante gi yëpp bu ren li tax mu gàtt ñëwuma aljuma wala samedi wala yooyu nekkin bi Dakar ci man dafa métti newul dafa métti ci coono bi may daj dama ragal ma gàddu àq wallahi lazim te man ku ragal àq la ku ragal tooñ la góor yàlla lu mu rëy rëy bu duggee ci àq ak tooñ dafay seey ba mel ni suukar dama fi ñëw fukki fan kéré fi embouteillage boo xam ne jéggi na doy dinaa profité samay staff sant naa leen bu baax gërëm naa leen